dara. léegi ku nekk fii di tukki yan façon document la war a préparer jamono ji ñu nekk nii instant bi. actuellement nii ñu toll nii. fièvre amarilla bi. bu dee amoon nga vacciné gànnaayoo ko rek kenn du la ko laaj fièvre amarilla rek lañ soxla actuellement ak say kayit règle passeport DNI bu dee nationalité nga it fièvre amarilla mais bu dee am nga say vacciné Covid. nga yor ko Supar laaj ju ko kenn. parce que am na boo yu ma yóbbu fan yee. dañoo dem Supar 7000. muy 14000 yu ñu mayee ci LPDO. waaye nag bañuma ku xamut def nañ li leen war. tey mënoon nañu dem bàyyi rapport ñu laaj leen ko mais laajatuñu ko. Supar éliminé nañ ko. kooku bala ngay dagg bii ki lay jaay bii nga koy laaj mu ne la Supar éliminé nañ ko. mais ñu ngi ci nax gars yi am na booy yu dafay 11000 woo ma wax ma man leen booy waroo koo def. waaye nag ku xamul doo ko mere. boo demee aéroport nga rang 23 ñaari 23 lañ la may. ak 7 kilos de mai ak 5 kilos. bu fekkee yaa yor nag yeneen bagage noo ko mën a lijjantee ba mu romb kooku sa kii la mais bu fa dem di reyanteeg ñoom wala di xëccoog ñoom boo demee ñoom it say droit ñu bëgg la koo xañ boo fekkee pat de la saf-saf waaw waaye tooñ gi moom nit ñuy tooñee lañ leen di tooñee te ñun nag sax ñu ëpp liñ leen di tooñ te ñun fu ñu mot juróom moom mooy loolu ci li ñu neex rek la ñuy dox du ñu dox ci leneen waaw te loolu du foofu waaw. léegi maanaam daal bu fekkee da nga dem Sénégal war nga fay jugee sa kër bu dee yaa ngi war a départ xëy na 9h war nga fay jugee maanaam sa kër 3h wala 4h wala 5h de temps avant. 4h30 non mën nga am 4h30. comme embouteillage bi ñun ñoo ngi nii 5h lañ jóg. defal na ñun 6h wala dara ci kàttanu yàlla dinañ taxaw aéroport. ñoo ngi nii di bëgg a dugg gis nga ko 6h tuutee ci des fi mu toll defal 6h30 laay dugg aéroport mais yàlla baax na méttiwul parce que empêchement moo waral lii waaye boo mu doon empêchement ma ne la 6h maa ngi aéroport mais amul problème dese naa 7h 8h 9h 9h45 la Ethiopia Airlines biy jóg. maanaam teel a préparé wu quoi. teel a préparé wu parce que embouteillage beeg yi mooy loolu. loolu boo perte nag ba yegg fa 8h30 9h heure bi avion bi tëj mën nga dem waaye say valise du dem waaw parce que ñoom bu dee valise amee amul benn problème ba avion bi tëj mën nga romb boo gisee teel a dem bi pour say valise dem la te kuy tukki say valise la tax ngay tukki parce que doo dem Sénégal yóbbu loxo yi kese waxi kese. loolu léegi am nay question am nay moodu yu ne maanaam bu ñu àggee aéroport Sénégal police yi li gën a bëri dañ leen di téye di leen laaj ay kër yoo xam ne leer na leen ñoom soxla wuñ ko pour jëmal lekk si ñoom xaalis. parce que loolu noonu loo ci mën a wax. bon d' accord xam nga dëkk boo dem dëkk boo gis ci kaw suuf. am na corrompier. ok corruption en français ñii ne la corrompier. ñii ne koymar. dëkk boo dem dafaa am. bu dee nag dañoo xool sa kanam ñeme la ci lañ lay fowee parce que ku ne xam nga sa droit bu dee nag xool nañ sa kanam ñemewuñ la waaw doo mës a dégg loolu man de jaar naa ci aéroport bi waxtu wu ne douanier yi ak policiers yi ñëpp a ma xam sequma ak ñoom wax ju bari sequma ak ñoom wax ju gàtt bu fekkee damaa yor lu ñuy tere waaw nga ne ma lii dañ koy tere ma la defal sa liggéey waaw mais beneen chose daal ak di ma jéem a nax di jaar sama kaw dama innocent du ma ngaaka waaw loolu moom dañ fay ñàkkante waaye nag ngaaka bi moom comme que bu ñu waxee mu ne si waaw kooku moom li ma koy wax mooy toujours boo xamee say duwaa yoroo lu ñuy tere toogal fi nga toog dara mënuñu ko ci yow du dul wax gësam ak tardeel la leneen mënuñu ko ci yow waaw. tamit dégg nañ ñu ne am dernièrement am na gars yu bëri yoo xam ne dañuy jógee fii am nationalité dem lu mel ne Europe muy Angleterre Espagne wala France am dégg nañ ñu ne nationalité bu ñu la ko joxee am na at yoo xam ne boo ko defee si àll bi boo ko defee si àll bi te nekk Argentine boo ñëwee dañ koy nangu wala doorul doxal est-ce que loolu dëgg la. non loolu du dëgg. ok loolu du dëgg ñoom ñii bu ñu la joxee seen nationalité ba pare nañ ci. ok l' important daal day relever. ok te nga renouvelé quoi waaw bu fekkee ne nag romb nga ay année mën nga ko fi ñëw di ko relever. waaw danañ la fi yéegloo foo nekkoon ak kalang yu sew yu bari waaw mais fekk bi yaa ngi relever ñoom lijjanti wuñ la defoo ci dëkk bi lu ñu lay wëree defoo fa nga nekk lu ñu lay wëree soobee yàlla sa passeport heure boo ko bëggee relever da nga koy relever parce que amuñu ak yow benn xarma yàlla muy fii wala yaa xam nga nekk Italie wala yaa xam nga nekk Angleterre parce que foo ci ne am na ambassade Argentine bu demee bay jeex de seen 90 dias mën nga dem jege ji bu dee étranger nga ne bu dee fii nga ne moom mën ngaa bàyyi mu jeex tàkk nga soog a dem jël sa tourne daal di dem defar sa passeport sa deni it même chose waaw. léegi su ma jumul maanaam yow da nga war a jóge fii dem ba Éthiopie su ma escale waaw damay jóge fii tey ci kàttanu yàlla 9h45 lañ fiy jóge
yegg Éthiopie ci guddi gi fanaan Éthiopie ba lendemain àllarba alxames non ba alxames ñu yeewu 10 heures ci suba départ yegg Sénégal 5h30 5h45. ok loolu mooy wane ne daal yow di nga def benn escale si àll bi quoi maanaam. waaw dinaa fanaan léegi lan moo tax ñun suñu gouvernement yi mënuñoo defal benn vol boo xam ne. dina nekk vol Argentine Sénégal direct wala sax mënut a nekk ñu def ko Brésil Sénégal direct yow loolu ci mën a wax. waaw loolu dinañ ci wax parce que lu ñu soxal la dañoo am ay vol te contact boobu dafa war a taxaw suñu voyage moo gën a métti ci kaw suuf voyage ub latin bi. jaru dara jaru ko Argentine di Brésil Uruguay Chili parce que foofu lañ ne ña ne Mexico ña nga Mexico ñu ne fii ñu ngi fii le problème mooy ñun sonn nañ mënoo boo jógee tey la talaata ma jóg ci 5 heures ci ngoon di dangi ba alxames ci 5 heures pourquoi dañ ay avion Boeing mën a am contact bi São Paulo Sénégal pourquoi non tey bu ma jëloon Iberia sama doole bu ma ko mayoon suba ci bëccëg maa ngi Sénégal mais doole yemul dafa cher comme que nag doole yemul te Éthiopie bi moo fi walu Baye Cheikh bi suñu gouvernement nañu jàppale ñu am benn vol direct maanaam direct mënuñu ko am ñu am vol boo xam ne benn escale la continuation waaw. tamit yow mbiru consulat bi ambassade bi loolu ba xam nga ci am nga loolu ci mën a wax kenn lay am Argentine quoi. waaw ñu ngi ci nag fële ñaari secrétaires yi dem nañ mu des consul bi moom il est là mi ngi fi demagul. démb rek maa ngi ministre d'État ñoom ñu ñoo añandoo mi ngi fi. on était là hier wax dëgg yàlla mu toog waxtaan ak ñun di femme bu baax femme bu ubbeeku. waa ki war a ñëw fii nag moom bon day dépendre ci gouvernement Sénégal. mën naa am ñi nekk Brésil di ñu dimbale ñoom Abdourahmane wala Badou Ndiaye wala ci gars yi kenn foofu rek parce que man dama fi ne di publicité kenn affaire gouvernement la diplomate la ak diplomate. ñoom dañu xool bu ñu xoolee ni ñii kat ñoo doon dugganteeg ñoom bi ñu nee Brésil ñi ñoo ñu gën a servé ñu mandat suñu xoolee beneen xente buñ ñu fi indil beneen maanaam groupe ñu indil ñu kuñ fi mën a indi da ngay def li nga xam ne moo ñu la fi indee wala ñu teg la ci li ñu la war a teg wala bu dee maa ngi dund man mi ma teg la ci li nga war a teg waaw su ñëw liggéey la tax a jóg ci bëgg Sénégalais yi yaa xam loo jaayee sa timbre ñu jënd nga fajal leen seen i mbir yomb leen waaw